acca comme niñ koy defee ci ay bés bu nekk rek ak ganu làmb tey ñu ñëw fi nga xamante ne mooy Grand Dakar mu nekk benn koñ ba nga xamante ne suñu xel day dem ci Boy Bambara suñu xel day dem ci ki nga xamante ne mooy Noiro bu Doudou Baka Sarr suñu xel day dem ci Lac Rose Papa Ndoye ñoom ñëpp ay gone Grand Dakar lañu waaye tey dañoo jël si ka nga xamante ne mbër la di mbër kaamil barki dem moo njaay mu bëreeg Valdo yàlla xañ ko Boy Dakar lay wuyoo dañuy dugg si biir koñ bi fi mooy 11 jaabul waxtaan ak moom gémeur bi lan lay gém tey acca chers internautes maa ngi leen di bëggee yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy suivre saa su ne dañu topp sur Bprod TV ànd ak Bibi bu nekk seen xarit seen doomu ndey saa su ne ñuy waxtaanee làmb di ko toog temps yi nag ñu am benn champion ba nga xamante ne ay guddeem dafa xaw a lëndëm Boy Dakar lay wuyoo ñu ñëw toog ak moom fekk fi nga xamante ne mooy ñaari tali ko ñu 11 jaabul mu nekk champion ba nga xamante ne yoonam dafa xaw na doy waar mu tegle 10 combats 10 victoires ñëpp di ko coow mais ñu gis ni ci 5 ans yu mujj yi wala ci 6 ans yu mujj yi Boy Dakar su bërewee benn combat balaa moo bërewaat yàlla xamuñu lu ko waral war nañ ko laaj ñu dem ba ci digg bi gis mu jël ay risques yu doy waar ci ay làmbam ba bu mujj mu jël ki nga xamante ne mooy Valdo yàlla dogal mu am ci défaite lu ñu def dara loolu dañuy waxtaan ak moom préparation làmb ji ak lu waral mu jël Valdo ak lan moo ko poussé à ce que yenn adversaires yi du ñu ko jël lan la lu xew Boy Dakar lay wuyoo dañ koy nuyu saafonteeg moom waxtaan ak moom ci làmb rek Boy Dakar bëgg nañu waaw grand bib ñu ngi lay delloo bëggee wér gannaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur di sant waa axlu làmb yëpp waaw di jiital nuyoo bi tamit suñu président Bira Sène waaw di leen nuyu bu baax a baax di nuyu tamit sama président staff Aïdara Mbacké Niass ab lépp lu ko xamante ne jege na ko muy sama waa staff ñoom Modou Sagna ñoom Aba ñoom Alkaida ñoom Lamine Naar gars yi bàyyiwuma leen ñoom Maris ak mafia bi yëpp bàyyiwuma leen ñoom am gars yi bàyyiwuma leen daal ñoom ñëpp a ngi ci biir waaw. jaar-jaaru Boy Dakar ci làmb dafa xaw a yéex ni muy doxee la moo ko waral. waaw lenn moo ko waral rek muy Boy Dakar dafa war a bëri ay moromam ragal ko waaw loolu la rek waaw xam nga moo tax ngay toog yenn temps yi doo bëree. loolu la. nga jógee si caatu ngéwél ñu ne déedéewaay nga dal ci Ronaldinho làmb ji am na mu demee ñëpp ne phénomène baa ngi nii ñu toogaat diir lu yàgg gisuñu Boy Dakar jël combat bu tax ñuy wax combat ñu jékki-jékki dégg ne Boy Dakar jël na Valdo. waaw loolu dañ ciy sant yàlla rek waaw jël naa fi comme nu nga ko waxee léegi jël naa fi caatu ngéwél génn ci jël fi Ronaldinho génn ci ma ñëw jël Valdo. mooy lu ma la wax sànq rek sama njëlbeen ba sama morom ñoo ma bañ a jël ma jël Valdo des fois nag da ngay jël benn affaire am si ay gàllankoor ñu yaakaar ne waroo jël adversaire bi man daan naa ñu ëpp Valdo yàgg naa bëre ñu tolloo Valdo doole yàgg naa bëre ñoo xam ne ñoo ëpp xam-xam Valdo mais amaana tey yàlla moo weddi waaw mais dañ koy sante yàlla bu baax defuñu dara ñu ngi suñu entraînement ñu ngi doxi suñu soxla ñu ngi def dara ñu ngi def leneen ak leneen. waaw dañ siy sant yàlla bu baax a baax waaw yàlla moo ñëw mais Valdo si jëm boppam moo xam ne mënuma waaw mais yàlla moo ñëw yàlla su ñëwee dañ koy nangu ak ndogal quoi. yàlla moo ñëw mais ñu dem ci côté sport tactiquement ak li nga xamante ne moom la Valdo bëree ndax suivre woon nga Valdo parce que Valdo tamit nekk na benn champion ba nga xamante ne xam naa ni ñi mujjee dugg ci làmb dañ ko umpale. waaw dëgg la ñu mujjee dugg ci làmb dañ ko umpale mais man moom wax fa dëgg yàlla xam naa Valdo bu baax. waaw xam naa Valdo bu baax làmb ji nu mu demee la ci biir waaw ku gis nu mu bëree moo xam ne nekkul Boy Dakar moo nekk ci biir arène bi waaw Boy Dakar nekkutoon ci biir arène bi. dafa am leneen lu laxasu woon. waaw dafa am leneen lu laxasu woon mais dañ ciy sant yàlla bu baax Valdo moom su jéem boppam xam na ne da cee dal waaw moom xam na ne da cee dal Valdo suñu jàppante woon wallahi azim dana demee neneen lu dul toog fii di wax mais maa ngi koy félicité. waaw man waaw champion la man maa ngi continuer sama liggéey mais na jàpp ne danaa fayu ku ma wokk danaa ko xuri. ku ma joxaatoon avance Valdo damay jëlaat. ku ma joxaat avance Valdo damay jëlaat waaw ku ma wokk dama lay xuri wallahi azim waaw man bugguma defet. combat bi dafa am foo ko tegoon. combat bi mooy liggéey man dama liggéey man lu ma gën a métti mooy jàppante wuñu bëri wuñu yàlla moo dogal mu dóor ma benn coup boo xamante ne dal na ma kawoo ci. mais dañuy sant yàlla mais suñu jàppante woon dana xam ne xale ak mag du benn billaay wallaay tàllaay mais dañu siy sant yàlla
sant naa yàlla daal sama gars yëpp ñu ngi si sant yàlla waaw ñu ngi préparé waat leneen pour mun a am yeneen combat yàlla may si njëm mais ku ma waxo dinaa la xuri waaw moom na jàpp ne dinaa fayu tôt ou tard xanaa mu bàyyi làmb waaw. kon fi mu nekk nii man li may wax mooy ñëpp ñi doon wax ci làmb ñu ne Boy Dakar Valdo du yoonu làmbam Valdo du moroomu Boy Dakar Boy Dakar lan moo ko dugal ci Valdo ñooñu doon wax ñëpp dañuy am dëgg ci combat bi ni mu demee. waaw am nañ dëgg parce que seen gis-gis la ñu wax parce que tey jii am na ñoo xam ne dañuy wax Valdo moomu mun yàlla ñëw dogal lii dañ koy sante yàlla loolu du ma si balaam benn mbindeef parce que ku nekk sa gis-gis ngay waxee waaw ku nekk sa gis-gis ngay waxee tey jii nii am na ñoo xamante ne gëm-gëmu Boy Dakar lañ doon wax ñii di wax gëm-gëmu Valdo loolu la rek lamb moom dañ doon wax Tapha Tine day daan Balla Gaye day daan ku nekk di wax qualité sa morom loolu la rek waaw ñoom amaana yàlla moo dogal yàlla ànd ak ñoom waaw. tey Boy Dakar gannaaw bi nga xamante ne làmb ji jeex na mais am na la nga xamante ne gañe nga ko ci combat bi mooy permettre na la nga génn dëkk bi dem entraîner ji ñëwaat ban plus la def ci yow. waaw loolu dama siy sant yàlla bu baax a baax di si remercier Djili Karaña sama doom nday sama rax sama xarit nga xamante ne dafa def lépp pour ma dem voyager ñu mun a yokk doole xam nga maa ngi ko sant bu baax di sant yaayam Awa Diallo suñu yaay Awa Diallo ñu ngi koy sant bu baax a baax ak sama papa Boy Naar combat bu mu taxee ba léegi ñu ngi may taxaw di ma conseil defal lii pour ma mun a am ndam waaw ñooñu dama leen di sant aw ma seen fay mention spéciale à Pape Abdou Boy lu mu def ci combat bi nii benn mbindeef musul taxaw def ko Pape Abdou Boy aw ma fayam yàlla mi yor fay yàlla na ko yàlla fay Pape Abdou Boy dafa saraxe ba mu yërëm ko man waaw combat bi xamoon na nu muy demee mais dafa saraxe pour rien que ma am ndam mu def lu métti barki Seydouna Mohamed waaw moom moo yor Lac Rose suñu grand bu baax barki alxuraan suñu grand tamit ñu ngi koy ñaanal ndam Lac Rose yàlla na ko yàlla may ndam si kaw Liss Ndiago si barki Seydouna Mohamed. nga dem Maroc entraîner ji préparation foofu nan la demee. suba su ma mënoon dellu damay dellu parce que préparation soo ma gisee instant bi sax nga xamante ne Maroc ak fii nii du benn sax barki alxuraani karim waaw foofu moo demee am naa coach yu baax maanaam da ngay entraîner normal daal da ngay am force waaw fii des fois mun nga entraîner di am doole mais maanaam sa boobu du réglé bokkul sax suñu coach yi tamit yu nekk Sénégal ñu ngi leen di sant def nañ si ñun loo xamante ne macha allah daal tax na fu ñu dem ñun respecté ñu naw ñu xam ne liggéey nañ muy Baye Gueye ñoom Maxson ñoom Bombardier gars yi yëpp waa salle bi ñoom Mame Doudou ñooñu amuñu seen fay parce que foofu laa débuté man mosuma dem salle ñoom ñoo tax may dem salle di entraîner di yëkkati weñ man ay salle nekkutoon sama affaire mais grâce à ñoom ñoo tax ma ñeme salle te combat bi mu taxawee dañ may wax si jéem boppam demal Maroc waaw si jéem boppam ñoom si jéem boppam dañ may wax demal Maroc kon ñooñu dama leen di remercier bu baax a baax awma seen fay yàlla mi yor fay yàlla na leen yàlla fay. soxna bi nga daj lépp nga ñëw daanu. guddi gi bi nga yegsee sa gàlle ñan nga doon xalaat. xale yu ndaw yi barki Seydina Mohamed ñoo ma jooyloo. xam nga mag yi mun nañ digérer mais xale yu ndaw yi dañuy toog sax di ma xool nii di nga xamante ni ñii soxla woon nañ dem quoi ñoo xam ne dañu doon toog def nii croiser les bras xaar Boy Dakar daan barki alxuraani karim bu ma ñëwee ñaar tali comme dëj moo fi am waaw am na mag yoo xamante ne reeruñu mag yoo xam ne dañuy jooy billaay wallaay te mosuma leen teg bët barki Seydina Mohamed nekkul question dara moo koy wax moo tax ma koy wax mais loolu dafa ma métti su ma gisee loolu noonu dafa métti quoi damay daje ay maire fii nii amatuñ jàmm billaay wallaay taala sooy bëre du ñu am jàmm kon loolu noonu dañ ciy sant yàlla bu baax waaw loolu dañ ciy sant yàlla bu baax ñu xam ne yàlla moo dogal beneen yoon dinaa leen indil ndam te lii bor la dama koy fay force waaw. làmb ji ni mu commencé tourné wu nii boo xoolee daanaka genn wàllu mbër yëpp am nañ ay combat Boy Dakar ñu ngi lay contacter. waaw ñu ngi may contacter ñu ngi may wax ay adversaire man instant yii bañu ma pour bëri kenn mais nañ ma fay loo xamante ne maanaam xam nga danañ ci mun na gis suñu bopp quoi waaw. su boobaa adversaire ñu lay proposé. waaw am na ku ma woo di ma wax waxu Bécaye. Bécaye bu parcelle. kii ko nee na man soxla na ma man pare naa pour bëri ñëpp lamb moo toll foofu noonu lamb amatul yaa raw kii wala yaa raw kee. ma yokkal la ci borom ngor barki démb dimanche bi dama ko seeti mooy xale bi nga xamante ne jamono ji moo lëmbe ngor day def cosaan di def aada di def lamb fëgala bu ngor lay wuyoo nee na ma
combat wam bii mu bëree yow bi nga bëree ak ñi nga xamante ne mooy Valdo yaa moom yéen a waroon bëri. waaw laaj ko si kan la yàqoo est-ce que laaj nga ko. nee na ma daal ci yow la yàqu. est-ce que laaj nga ko laa wax laajoo ko de bib laajoo ko de. ngeen ñaar la rek. mais en tout cas daal laajoo ko soo ko laajoon nan la wax si kan la yàqoo. ah mais moom nee na staffam ñoo xawoon. voilà parce que xam nañ lu tax duñ dugg si Boy Dakar man foyeewu ma làmb caaxaanewu ma làmb lu ma daanu sama ñu ma wër ñëpp ak ñu nekk sama gox xam nañ ne man foyeewu ma làmb bi surtout ma làmb bi. yow kon instant nii soxla nga fëgg la yow bëgg nga fëgg la yow. waaw yow déggu ma aw ma kenn ku may bañ ci làmb maanaam nañ ko teg si yoon ñu fay ma loo xamante ne maanaam dañ si gis suñu bopp. saa fëgg la lu metti la tegal sa booy bi. sama booy bi la si jëlee ay kanam bu néew yi. mais xaw na ko rey. kan moo ko xaw a rey. jeex jaamu da ko éliminé te jeex jaamu damay wax moo ko gagné. jeex jaamu moo ko gagné fëgg la maa moom am na fu ñu jaar de. moo leen jaar. su ko demee nga laaj ko olympique booy bawol bu muy teg 20 000 yi. bon loolu fàttaliku ma ko sa waay. voilà yàgg na de. loolu xam nga yaa ngi koy fàttaliku olympique. waaw bu baax. voilà sa waay sumbagul boobu sa waay ci simb bi la nekk. voilà bu ma ko jàppee lan laa ko def. yaa ngi wax lu yàgg. voilà mu ngi noonu nag kon booy man du ma seen morom amaana yàlla moo ñëw ak ndogalam rek barki Seydouna Mohamed ma manqué jàppale mais damay sant yàlla am na ñoo xamante ne seen dërëm seen ñaar dërëm ñu ma wër xeebalu ma leen ko te xeebu ma ko aussi ñoo ngi koy def si man. fëgg laa ngi lay dégg de barki démb moom laa jëli woon yow nga ni fëgg la da nga ko jàpp olympique jaarale woo ko yoon fëgg la nee na pare na pour bëre ak yow fëgg la bu ngor laay wax. promoteur bu ko bëgg acca na ko dal. promoteur yi kañ maa ngi nii loolu kañ. waaw promoteur bu ko bëgg na dem xooli fëgg la bu ngor amul benn problème waaw. boo amul fëgg la bu ngor am na yeneen adversaire yu may dégg ñu lay coow. adversaire yi kan ak kan la. yaa ak Zos kooku dafa neex a dóor mu daanu. bëggoo. kooku su ma ko jàppee da nga koy doggali di na ñëw su nekkee pare na Zos soo ñëwee dama lay doggali de raq ji nag mooy wax ak yow quoi waaw noonu la demee nag. mais nag jamono ji ñu nekk nii moom wax dëgg fa neex yàlla yow ñi nga war a bëreel ci làmb man damay gis ni dañuy dem ba ci digg bi ñoom genn wàll gi ñëpp dañuy am combat te Boy Dakar kenn du ko dégg Boy Dakar lan la Boy Dakar dafa dundul làmb wala. man maa ngi dundul làmb de dañ maa ñemewul. non booy ragaluñ la moom. billaahi dañ ma ñemewul barki alxuraani karim booy yu ñu tëbali nii. ban booy nga dégg fii toog nii yenn booy yu am jàmbaare rek ñooy laajte Boy Dakar de ay fëgala bu ngor nii ngay gis dégg sax ñuy wax ay Boy Dakar. non kooku lébu la. waaw ak ay zoo technique nii xam nga yenn kii mais mosoo dégg benn kii nii di laajte Boy Dakar. mais zoo technique yow pare nga. non zoo technique du ma bëri moom laa am na yoo xam ne du ma si dugg sax man professionnel laa booy yu bëri dañ leen tëbal. mais am na booy yu commencé lëmbel làmb ji ay ñoom Bib Diop 95 ay ñoom Bouba bu yëmbal. Bib sa turandoo Bib. waaw pare naa pour bëre ak moom. pare nga pour bëre ak Bib Diop. comme Diop 2 dafa wiiri ba dem jël Mor Kankang di ñaanal Mor Kankang yàlla na ko yàlla may ndam si kaw Diop 2 Bib Diop. man affaire yi dafa commencé changé. des fois da ngay toog ngay wax mbër. ñu naan daf may buzz ak du ma ko faale. ay da laa soxla Bib Diop yaa ma doon laaj ci TikTok bi ñëwal ñu bëre. waaw ñun ay kàngam lañ may ñu kenn buzz ñun ay réel ay guerrier lañ. mais booy bi njool mi yokku na doole parce que boo xoolee barki démb moog Naaru Sogaas. mënul daanu Naaru Sogaas ba pare. mais Naaru Sogaas yegg na ko fu ne. waaw mu ngi noonu nag Naaru Sogaas yow koo xamante ne dafa jeexal mënoo koo daan su ma jëlee naa ko teg lu métti si TikTok bu ma doon nekk di ndellu dëggalal sa bopp ñu bëre. Bib Diop yow laay waxal waaw. am na ñu bari nee nañ Pikine da nga faa bari ay adversaire man nag du ma lim. waaw ñenn ñi ne Géejawaay da nga faa bari ay supporters bari fa ay adversaire du ma ci wax. waaw Géejawaay moom waxo dëgg yàlla ba écurie Balla Gaye accusé dañ maa bëggal seen bopp. loolu naturel la quoi loolu mënu ma ci dara barki Seydouna Mohamed mais am naa fay adversaire loolu noonu ñooy mayante xaalis suñu biir mais Géejawaay ñu bëri nuñ ma bëggee noonu laa leen bëggee barki Seydouna Mohamed ba ci Balla Gaye si jëm boppam moom daf may bëggee waaw comme nu mu nekkee sama idole damay bëggee ay ñoom Liiru Jaan suma papa Liiru Jaan moom fu ma gisee rek depuis mag gàkko ba léegi gars yi xam nga mooy loolu quoi mais am naa fay adversaire du teree dañuy mayante xaalis su jeexee jeex na quoi waaw. mais am na benn booy ba nga xamante ne jamono ji day lëmbe làmb. lëmbe làmb
doon sa supporter mais nee na ma benn combat rek la bëggoon pour yow mu nga wone ni booy Dakar moo dàq bëre booy mooy sa diggante ak Petit Niang. Petit Niang 3 fois xaw ma 4 fois la ñu tëgg suñu combat kooku amatuma dara lu ma koy wax si làmb Petit Niang parewu ma sax pour bëre ak moom sama combat bii nii bu ma bëre maag bu mujj bi maag kii Valdo maag moom la wala maag fëgg la billaay wallaay. mais man gars yi bu ñu leen di dégg ñoom li ñuy wax ak boo ñëwee toog li gars yi di wax du doon benn Petit Niang yaag moom Petit Niang yaakaar naa ni waru la bañ. Petit Niang moom la rek mënumaa bañ ci làmb parce que def bi loo xamante ne man ñaari defet laa am te benn bi laalu ma suuf benn bi yàlla xañ ma ko waaw damay wax ne sax dama koy jàppee nil man waaw mais Petit Niang tëgg nañ suñu combat tëggaat ko Petit Niang nu nga toogee nii noonu laa toogee ak moom Gibson boobu moo nekkoon suñu waroon nekk suñu 7e combat wala 7e victoire combat boobu ñu stand bàyyi ko ñu ñëwaat doxaat ko ba léegi nii ba sànq te man parewu ma sax xoolatuma ko sax non xoolatuma ko sax billaay. promoteurs yi laa bëgg nga waxal gannaaw boo waxee ak mbër yi ba pare lan nga leen di wax. promoteurs yi benn message laa leen di lancé mooy nañu jàppale ñun waa NGB waaw ñun soxla nañ loolu quoi soxlawuñu maanaam ñu ñu may ay millions ak yooyu noonu nañ booy bëre ku si mel ni ñoom booy Dakar ñoom yaa maxaa ñoom jeex jàmm ñoom Zumbu gars yi gox bi fii quoi dañoo manqué promoteur mais nañ waaw ñoom Sniper ñoom Sitor Bambis Cigiri Caaco waaw ñoom Mbegaan ñoom ñëpp a ngi fii nii sama tout tànk yëpp a ngi fii et nañ ñëw seet si ñu jàppale ñu ku si mel ne Alburax Gibson Bawol production Jàmbaar waaw Gaston Fouta production Ndiaye production ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaan ngir jëmmi Rasulullah ñu ñëw jàppale jeunesse bi fii nii waaw comme que ñun amuñu promoteur mais yàlla am na wërsëgal ñun ñoo xamante ne suñu amee combat danañ yëkkati seen dërëm di ñu jox pour ñuy préparer di ñuy def suñuy sarax waaw ñu ngi leen di sant bu baax a baax mais gars yi nañ ñu ñëw jàppale promoteurs yi yéen laay waxal man maa leen di tàllal loxo ngeen ñëw jàppale jeunesse bu nekk fii nii ñun lamb la ñu xam lamb la ñu am waaw ñoo leen di ñaan ngir jëm Rasulullah yi ngeen ñëw jàppale jeunesse bi waaw parce que combat yu bëri taxaw na nekk banlieue mbër yi presque banlieue yëpp ñooy bëri seen biir waaw kon tey jii dama mënoon wax waa town bi ak waa banlieue bi ñoo waroon mën a bëre waaw mais jàppale leen ñu quoi ñu war a mën a bëre ak waa banlieue suñu naataango yi suñu am di jàmm yi tamit quoi aussi waaw vraiment ñu ngi leen di ñaan loolu ngir jëm Rasulullah waaw Baye Ndiaye Aziz Ndiaye tamit ñu ngi leen tàllal loxo bu baax a baax waaw incha allah. supporter bi ci ginnaaw nee na Tidiane Faye ngir yàlla ak jëmmi yonent bi booy Dakar nee na nga may ko sens Tidiane yow xam nga ma xam sama doom ndey nga wàññil sa kase nga jël booy bi dama lay woo direct te danga may jël Tidiane Faye gaa yëpp nee nañ yaa ngi moom lañ bëgg. Tidiane Faye pare naa pour bëre moom maanaam si moom la des Tidiane Faye da koy def sax suñu grand bu baax la parce que xam nga lamb dafa am loo xamante ne dafa am ñoo xamante ne dañ siy jiitu ñu leen di supporter Tidiane Faye Jaguar yooyu yëpp dañ leen doon topp xam nga yooyu noonu yëpp dafa neex tey nga dem ba waaw tey nga dem bay bëgg a bëri ak ñoom dañoo war a fier si loolu waaw ñu jàppale ñu xam ne ñun ñooy mayante xaalis suñu biir waaw parce que ñun Tidiane Faye mosuñu koo dépassé mosuñu ko wax lu ko métti maanaam des fois sax suñu waxee di déraper sax maanaam pour bëgg a bëri la mais pour nekkul dépassé waaw mais dañ siy sant yàlla bu baax suñu grand bien la daal waaw moom guerrier la quoi moom séeréer la lamb lay dund waaw doomu séeréer la te doomu séeréer du ragal waaw noonu la demee suñu grand bien la ñoo lay ñaan sens waaw Tidiane Faye Zos Malaw Seras Malaw Seras guy gi su paree pour ñu bëre waaw gars yi daal lu ma lim daal ku si pare waaw yaa ngi ne nañ professeur bi lañ gën a bëgg. waaw xam nga gars yi tam seen bëgg-bëgg des fois il faut nga koy topp waaw parce que ñoom la ñu am quoi ñoom ñooy dagg seen billet kii nii musul dem esat bàcc ma sama mi musul dem esat sama combat moo ko yóbbu esat ñu ma gis esat sama combat bi passé moo tax des fois su ma toogee défaite bi dafa may métti ñoo xamante ne pour nga déplacer leen sax problème la ñu déplacer ngir booy Dakar barki Seydouna Mohamed ñooñu aw ma seen fay NGB bi yëpp gars yi kon ñi yëpp maa leen di remercier bu baax di remercier sama papa Père Diakhaté aw ma fayam tey sama carrière
su ma demee ba toll fii grâce à moom la. waaw Père Diakhaté lu mu feebar day ñëw assister. kon kooku noonu amuñu fayam dañ koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ak mboolem jullit waaw. sa dernier mot lan la. waaw sama dernier mot di remercier gars yëpp di remercier sama papa Alioune Sy di ko responsable Pastef waaw ak suñu grand Yaas Diallo di ko remercier bu baax a baax a baax a baax gars yi daal di remercier Aziz waaw Aziz Café maa ngi koy remercier bu baax a baax di remercier aussi tamit sama cousin yu nekk Italie ak sama cousine gars yëpp maa leen di béggee ñu nekk États-Unis ñoom jili comme ni ma ko waxee woon sànq rek gars yi daal mënu ma lim instant yii nii mënutuma lim damay xam nga gars yi il faut ma fay leen quoi. waaw Pape du Boy maa ngi lay béggee Pape du Boy aw ma sa fay billaay wallaay taalaay yàlla na la yàlla fay barki alxuraani karim man daal instant yii nii ak tout tànk yi nii dama leen di war a fay seen bor quoi. waaw ñii dañoo soxla ndam il faut ma jox leen ndam barki alxuraani karim seen dépense yu yaay la ñuy jël di defar tiset suñu leen joxee ndékki ñuy defar tiset loolu ndeysaan dafa kii quoi waaw xam nga loolu noonu dafa kii quoi ay ñoom jibe mafia 1 bëmbi ñoom Matar ñoom Kecax waaw waa Waalo tamit maa leen di béggee bu baax waaw waa Ganket waaw maa leen di béggee bu baax a baax ñoom Aba waa Saloum Kër ma jëbel Lamaram Pane Sadere Njawla Alkaari Senju Ba Fay Senju Amad Fall Kër ma Ndongo Jilla Xaar Kër Omar Bambara Kër Omar Pël Kër Moussa Koylal Moussa Boye Lat Menge Dagga Jaalaale waa Casamance Tangor yi maa leen di bëggee bu baax a baax waa Guinée maa leen di bëggee waaw en tout cas daal maa leen di bëggee man dama commencé joomi sax ana nga doon lang gaay mais daal noonu ko gisee daal noonu la fa demee yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy seetaan saa su ne xam ngeen ni Boy Dakar mii daa bokk ci làmb te daa war a bëre maa ngi koy remercier Adja Boy Dakar mu ngi lay bëggee champion nga ni waaw ñun amuñ lenn lu ñuy wax lu dul Boy Dakar ñun Boy Dakar rek la ñuy topp ñun waa Ndakaaru lañ te mbër yu nekk Dakar yëpp ñoom la ñuy topp quoi te Boy Dakar champion la gars yëpp xam nañ ko si làmb ji kon instant ni booy ndaw yi nañ ñëw ñu may leen chance xam nga jàpp leen daan après nekk si leneen waaw bëgg nañ tamit comme moom lu mu wax rek promoteurs yi ñoom nañu gestu waa Grand Dakar parce que waa Grand Dakar ñoom dañoo yàgg si làmb depuis jamonoy Boy Bambara xam nga ne loolu yàgg na kon booy yi nekk fii nii tey nii gars yi dañu leen war a teg loxo xam nga parce que ñoom làmb lañ bëgg amuñu leneen lu dul làmb dëkk bi métti na te booy làmb mooy seen passion kon xam nga gars yi dañu leen si war a jàppale xam nga jàppale tamit suñu mbëri comme ay zumbu xam nga ay sniper ay yamaxa xam nga ak xam nga ak yeneen gars yi ay njaxas gi xam nga ñoom ñëpp instant nii ñoom la ñu am quoi ñun ay mbëru Dakar lañ am kon dañ bëgg ñu jàpp si xam nga Sénégal jëm kanam waaw ñu ngi bëggee ñëpp nag. loolu day neex champion nga ni mosoo dem stade. bàcc gisee Rogal stade foo ma ko sax bàcc gisee Ibrahima Fall stade mosuma teg sama tànk mais combat jëmm ji moo tax ma teew quoi comprendre na mais su ma sañoon tamit Tidiane Faye professeur gaa yëpp ñaan professeur dama bëgg Boy Dakar Tidiane Faye combat bu neex la gaa yi mën a xam Tidiane ndax Boy Dakar mën na bëri wala mënul bëri ndax maanaam booy ñuy tëwal nii booy bi ñu jox Modou Anta loolu du yoon boobu 8 combat la def am 7 victoire ñu koy jox Tidiane Faye xoolal Boy Dakar 12 combats la def am 14 combats la sax 12 victoire non lamb ji maanaam dafa am gars yi ñu ngi ngum si suuf quoi mais combat lamb léegi dañ koy yàq Ada Fass du yoon sax muy jël la de guerre bak Serigne Touba lamb ji la gars yi yàq léegi moo tax man lamb man léegi mënutuma si sawar quoi ndax gars yi léegi dañuy am seen mbëru bopp si suuf mais yoon la Tidiane Faye mu jël Boy Dakar wala guy gi wala Zos mais boo dañuy bëgg lu nooy duñ bëree seen morom yi seen mag yi la ñuy jël ñu tëbal leen di leen yóbbu fu sori ay kii sax lu mu tëdd sax raq Balla Gaye bi sax du yoon sax muy jël Gris Bordeaux booy ñoo war a bëri seen biir ñu wane seen bopp ñu ngi wane nii mun nañu bëri wala mun ñu bëri mais dañuy xool mag yoo xam ne dañuy jeexal ñu ñëw di leen jël pour ñu utal leen yoon loolu leen war a dindi si làmb ji booy ñoo war a bëri seen biir man xam nga làmb de mosuma dugg stade de bàyyi see Ibra mosuma dugg stade bëri bi moo tax ma dugg stade te dama fekk sax ma ñëw sax vacance ma ñëw fekk bëri bi ma ne xam dama stade mais làmb ji nii gars yi ñu koy yàq nag bàyyi see rafal làmb ji dañu war a jël booy yi jox leen ñu bëre booy ñeen bëri la ñu xam dana jox ñu bëre ndax ñun maanaam ñun tax ñu ñàkk chance maanaam stade Demba Diop boobu làmb amee foofu jamono yooyu booy town yëpp foofu lañuy bëre mais làmb bu mu demee sama seetlu bu mu demee banlieue léegi waa banlieue rek ñooy bëre xam naa ñu bëri loolu bàyyi si xel quoi mais stade Demba Diop boobu mu amee ay ñoom Gris Bordeaux ay Fass chaque jour dañuy bëri ñoom rek chaque jour dañuy bëri fii stade bëri nañ fi lu bëri mais boo ñu demee banlieue bi rek
après booy taw ñu benn dañ leen suul quoi dañu manqué lu bëri équipe Tapha Tine ñuy bëri bëriwul équipe Tapha Tine benn mbër mooy bëri may Tapha Tine kese Tapha Tine gëj nga dégg sax ay équipe ay booy ay bëri foofu équipe booy bambara ñu bëri dañ ko fàtte booy yi ñuy bëri bëriwul comprendre mais gars yi dañu bàyyi xel loolu quoi dañu bàyyi xel loolu quoi mais lamb ji gars yi ñoo war a booloo jël booy ndaw ñu ñoom ne nañ bëri lañu xam bëri lañu bëgg nañu bëri de seen biir mais dañuy xool mag bi jeex ñu bëgg ko jël pour yoon loolu la ñu war a bàyyi promoteur yi ñoo war a xool booy ñu jaayante ñu ne ay góor lañ kay dañ ko jaayante kay góor jàppati góor ñu jaayante ko doonte ay arrêt mais Tidiane Faye Boy Dakar combat la ndax professeur la professeur boobu laa soxla nag mu won kii lu mu mun moo gën ñu nekk bi di nguñum ay booy ngor ak booy kii nañ ko jox Tidiane Faye mu bëreeg moom ñu xool mbër nu mu munee professeur. loolu am solo dégg nga loolu Tidiane Faye le professeur jëlal Boy Dakar. waaw bu ma combat bi mu jeexee. dafa feebar 3 jours presque xaw ma 4 jours. barki Seydina Mohamed doomam moo nekk ne la awa. ñun dañoo feebar ak borom këram. landing saa yu ma amee open press ñoom dañuy defar caakiri bu bëri. xam nga dañuy def open press di naanaale ay caakiri xam nga def si waaw di servir gars yi. Adja aw ma fayam barki Seydina Mohamed dafa am fu mu toll ci man. waaw ñoo far. ajo bégaay ñu def noonu joxante dig daje ci beneen émission ak Bibi ganu làmb alhamdulilah